nekkul du judd ci wàllu woowu bu ñu demee bay tudd contre vérification. waaw bon man nag liiruma tey yor pour xam lan moo nekk ci biir. ci une bi. waaw ci une bi seen naa ko maintenant xooluma d'ailleurs bi ma gisee nga dugal sujet bi. woo naa Pa Moussa Traoré. pour ne ko yónnee ma PDF. bu yor xam naa nag sunu grand sëñ Saliou bu ma déggee moom dina indi yat mais liiruma ko bon et ça aussi bëgguma wax loo xamante ne amul parfois nga lire quotidien yi yenn saa yi doo lire yi tant que maa ngi lay expliquer vendredi yi nu muy demee et tout par rapport ak loolu moom moo tax mais non peut-être li ci biir mënuma ko xam mais Fatima il n'est pas dit que d'accord uñu ci man ak yow ci benn point ci benn sujet wala ci benn liggéey bu ñu war a liggéey qu'il y a malaise parce que malaise aussi dafa profond et dafa yaatu donc suñu nee ñoom ñaar heureusement bi mu nekkee question laajte ndax dafa am malaise parce que tout simplement il y a une demande d'une contre-expertise par rapport ak li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirum foncier bi foofu peut-être mënuñu ko affirmer gum parce que faw nga xam dëggantaan lan moom moo nekk ci biir maintenant fii ci plateau bi sax ñun il nous arrive de ne pas être d'accord sur un sujet sur un point et d'ailleurs consensus c'est pas parce que jubóowu leen amu leen consensus que mënu leen dem ba trouver li nga xamante ne moom mooy consensus pour mën a apporter solution face ak li nga xamante ne moom mooy loolu ngeen wax ne moom ngeen bëgg la commission dañ ko loger à la primature ngir mu saytu li nga xamante ne moom moo jëm ci wàlluk littoral bi maintenant su fekkee dañu ko yóbbu foofu noonu et aujourd'hui le premier ministre dafa génnee li nga xam ne moom mooy rapport jox ko le président de la République le président de la République su demander une contre-expertise ni ñu koy waxee naan ku mën lu tuuti gën a mën lu bari parfois dañuy nekk deux citoyens amandoo man ak yow terrain yow nga am ko ci anam bu jaar yoon man ma am ko ci anam bu jaarul yoon am ko ci bras long maintenant su fekkee ne aujourd'hui dañu ne nañu dem saytu littoral wala nañu dem saytu fu ci mel ne fa nga xamante ne moom moo jëm ci VDN 3 bi Malika Guédiawaye filao yi entre autres man ma am sama terrain ci ni mu jaaree yoon yow nga am ko plutôt ci ni mu jaaree yoon man awma ko ci ni mu jaaree yoon rapport bi ñëw dëxañu ñun ñii ñëpp alors que ñun ñaar bokkuñu àtte foofu bu ñu demandé contre-expertise mu leer ci bopp askan wi daf koy jar et keroog dama dégg Madiambal Diagne ci émission sunu sœur Maïmouna Ndour Faye muy expliquer benn sénégalais boo xam ne aéroport la ko dabee di ko wax ne ko moom dafa am jafe-jafe parce que daf doon luyee dajale xaalisam jëndi terrain wam ba noppi ñu xëy suba teel daaneel ko mais kooku lor nañu ko d'où aujourd'hui il faut approfondir leeral lan moo nekk ci ginnaaw loolu nga xamante ne moom mooy moom mi acquérir son terrain de façon légale wute ak keneen ki nga xamante ne Ibrahima Pouye tudd na ko fi léegi artiste la keneen koo xamante ne politicien la keneen koo xamante ne homme d'affaires la anam gam ko amee jaarul ci yoon et am na sax des hommes d'affaires des politiciens entre autres yu ko am anam gu jaar yoon c'est bon d'approfondir et s'il y a lieu même de faire une contre-expertise pour mu gën a leer parce que c'est une question parfois de survie ku ne xam ne fii Sénégal kër dafi am jafe-jafe di nga liggéey yow ba daanaka ni ngay demee sa retraite te amaana doo am kër goo xamante ne moom ngay dugg ci ñu bari maintenant parfois nga am ko ci mu jaar yoon keneen am ko jaar yoon ñu boole leen yëpp ci benn sac suñ ci demee ba mu leer ba ñu ci jël décision je pense que c'est une très bonne chose beneen bi Fatima fii la ñu yàgg unanimisme bu kenn waru ko bëgg maanaam yow mi sax waroo bëgg ñu naan Fatima elle dafa jaar ci digg bi lii lay wax lii amul fenn ça c'est-à-dire à chaque fois qu'il y ait une décision boobu day ñi dañ ci ànd ñi dañ ci dul ànd su ngeen rawatina nag su ngeen ko séqee kii day joxe xalaatam kii joxe xalaatam ñun li ñuy togg ci journal bi sax balaa ñu ko togg gis nga réunion de rédaction ni muy mel chacun donne son avis ku nekk tiré après ñu am benn consensus entre ñun jël ko maintenant bu ñu indee débat bi ci ay ñoom ñaar yaa malaise wàccee ko fa alors que le sujet li ci ëpp importance moom mooy foncier bi nga xam ne wax nga ko tout à l'heure ci jamono joo xamante ne dañoo gisoon ne peut-être premier ministre njëkkoon na def li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu wax li xew ci littoral bi mais également jëm ci saytu yi ñeel liggéey yi ñu arrêté woon ci 2 mois yooyu donc ci contre ñu gis ne pré-rapport bi moom la ñu ko njëkk a jébbal laataa ñuy jël le rapport parce que la commission est logée à la primature voilà c'est ça maintenant c'est le premier ministre qui parle avant même la commission dafa wax non maanaam dafa ñëw wax li nga xamante ne moom la ñu nar a def ci littoral bi muy arrêt des travaux ñu saytu ko ñu xool ko ba noppi mu dox ko jébbal ki nga xamante ne mooy le président la mu demander une autre contre-expertise oui il peut y avoir beaucoup d'analyse boo xamante ne mën nañ ko ci def mais genre aller jusqu'à dire qu'il y a malaise mais su fekkee ne loolu am na est-ce que sénégalais yi waruñu sax daat ne kon le président de la République bu ñu doon wax ne am na ñu doon wax ne c'est un président auprès du premier ministre am na ñu ko doon tuddee ne ko moom il est comme le roi de l'Angleterre maintenant su fekkee ne moom jël na léegi cëggal guyam
jël décision daal ne naa def contre expertise puisqu'il est le parc de la nation moom décision moom mooy gën a impacté parce que li nga xam ne mooy institutionnellement lu Ousmane Sonko am doole lu mu bokk ci li nga xam ne moom moo indi tey Bassirou Diomaye Faye à la tête de ce pays li ñuy reconnaître mooy Bassirou Diomaye Faye est le président de la République maintenant loolu donc dafay weddi kaddu yooyu ñu doon wax naan un président auprès parce que au moins jël na une décision pour wax une contre-expertise et ça aussi c'est une question boo xamante ne dañu ko samp pour saytu ko lan moo nekk ci biir par rapport à ça maintenant le foncier nag lu jar a saytu la lu jar a leeral la c'est-à-dire il faut pas y aller quand même rapidement tout simplement parce que sénégalais yi ñu ngi wax rek nga bëgg wan sénégalais yi ne ko man kat damay ñëw trancher damay arrêter travaux yi damay ñëw am ñoo xamante ne dama leen di toroxal wala am na ñoo xam ne dama leen di indi gàllankoor non parce que daf ci am ñoo xamante ne dañu am seen suuf de façon légale wax naa ko tout à l'heure et je le répète jaarale ko ci yoon am ñoo xamante ne suuf yi amuñu ko ci mu jaar yoon amuñu ko ci ni nga xamante ne noonu la ñu ko war a amee donc lépp loo ciy def Fatima dafa war a nekk loo xamante ne da nga koy def mu leer nañ sénégalais yi mën ko gis maintenant sénégalais yi après ñoom ñooy juger ba xam yow li nga waxoon def ko muy commission ba nga teg en place def rapport génnee ko rapport boobu nag bu fekkee dem nañ ci rapport final bu génnee ñu xool ba xam yow li nga waxoon sénégalais yi par rapport au foncier jamono ji ngay opposé wu aujourd'hui bi nga nekk au pouvoir ndax loolu nga def wala déedéet li nga doon yuuxu di crier partout que ne sous Macky Sall des terrains dañ ko joxe par-ci dañ ko joxe par là et que yow maîtriser ko parce que yaa ngi woon domaine parce que yaa ngi woon impôt plutôt aujourd'hui dinañu xam ndax yow bi nga nekkee à la tête de ce pays ak ñi nga àndal ndax li ngeen waroon def ci wàllum foncier def ngeen ko ci Sénégal ba nga xam ne suuf si kenn du ko caxat-caxatee kenn du ko jël de façon illégale boo xamante ne du jaar ci yoon